salaamaaleykum les Soxor TV ñoo ngi leen di nuyu di jéglu bu baax ci gëj nañu dugal vidéo mais dina ñëwaat ci yenn vidéo yu gën a am solo parce que xam naa ne temps bi moo ñu ko mayul woon rek tey dañu ñëw ci appareil boobu noonu ngir gis loolu mooy TP Link bi mooy TP Link 1AP léegi dañuy wane naka la ñuy def ba rek ba configurer ko parce que appareil la boo xam ne boo xamul nu koy configurer man daanaa ci fay ay 10 000 pour ñu configurer ma ko ca pourtant lu yomb la. D'abord dama ñëw sama machine ordinateur voilà ma ñëw internet après ma ñëw fii voilà ma ñëw internet après ma ñëw fii ma ñëw priorité voilà priorité laay dugg voilà nekkul loo xam ne lu compliqué la compliqué wul quoi su ma ñëwee fii dama ñëw fi ni bind internet protocole 4 voilà foofu laa ñëw su ma ñëwee fii ma bàyyi ko ci dama ko jëlee ci automatique bi quoi ma wàcc ko ba ci bi suuf voilà léegi fii ma tapé fii 192 168 0 10 voilà loolu laay tapé 192 168 ma def 0 ma def 10 voilà loolu laay changé après ma ñëw ci voilà gis nga ma def 10 voilà. voilà bu pare gis ngeen pare na léegi mën naa wàcc ci bi ci suuf fii nii par défaut la quoi su ma tapé ci machine bi rek day ñëw directement voilà après ma def ok ci suuf ma def ok voilà changé naa option adaptateur bi voilà d'abord foog nga configurer moom appareil bu mën a doon appareil baa ngi nii mais pour nga configurer ko ak yeneen appareil yi faaw nga dugg ci sa machine ordinateur nga changé option adaptateur bi nga def foofu 192 168 0 10 voilà soo génnee nga ñëw directement Google Chrome pour nga changer ko bii mooy CP1 voilà gis ngeen ci appareil wifi la boo xam ne ci kaw nga koy takk outdoor la quoi ci kaw lañ koy takk nga xam ne day wàcc benn fil rek mooy wàcc ñëw ci biir wifi ci sa wifi nga xam ne affaire bi moo koy sànni quoi mooy sànni sa wifi nga xam ne day am doole boo ko takkee ci kaw taw du ko yàq naaj du ko yàq voilà te am na doole quoi boo ko takkee ñu bari dañ ci mën a connecté comme ça kër yi nga xam ne ñoo la jege mën nañ si connecté léegi dañu ñëw si Google Chrome bi directement pour ñu configurer ko voilà su ñëwee ñu tàppee ci barre de recherche bi foofu ci kaw voilà fii dañuy tàppee 192 voilà point 168 point 0 point 254 voilà bu dee appareil TP Link yëpp loolu ngay tàppee gis nga suñ tàppee rek dañu indi directement ci biir appareil bi voilà fii nom utilisateur bi ak mot de passe bi yëpp par défaut bi admin lay doon soit mu nekk TP Link D-Link wala appareil wi fii yi ci ëpp yëpp seen nom utilisateur admin lay doon moo tax da ngeen ko war di changer sinon ku nekk dina ci mën a connecté dina mën a dugg ci biir xam seen mot de passe léegi fii damay def admin ci kaw voilà ma def admin ci suuf tamit voilà su ma paree pour ma changer région bi ma dugg ci biir fii xam naa du am Sénégal mais su ma duggee rek ma wàcc ba ci suuf voilà ma wàcc ba ci suuf voilà su ma ñëwee fii ma def ko test mode voilà test mode laa koy def parce que amul Sénégal soo amul Sénégal laa ci def mais réew yu bari am na ci mais amul Sénégal voilà langage bi dama koy bàyyi foofu anglais moo ci nekk damay bàyyi anglais bi ma accepter les conditions après ma def login maanaam connecté daal voilà fii su ma ñëwee nom utilisateur bi ma doon wax fii léegi ak mot de passe bi ma jàllale léegi nga xam ne admin la soo ñëwee fii da koy changer nga def ci kaw bu la neexee ba nga def ci kaw sa tur ci suuf sa sant wala yaa xam noo koy def wala nga def loo xam ne kenn du ko mën a comprendre mais bu ko bàyyi admin man damay def ci kaw admin laay bàyyi ci kaw mais ci suuf damay def sama tur ak quelques chiffres nga xam ne kenn du ci mën a dugg wala boog maa xam lu ma neex daal ma def ci voilà après ma configurer ma def confirmation voilà nga xam ne su ma paree rek su ma bësee se connecté day dugg directement voilà mooy def sama
sama mot de passe voilà ma dugg ci biir voilà gis ngeen damay dugal directement ci biir wifi bi voilà gis ngeen fii bari na ay option yu fi nekk voilà mais comme damay configurer léegi dama ñëw fii ci mooy première option bi nga ñëw foofu su ma ñëwee fii ma bàyyi ko ci access point bi am na access point am na extender ak na yu bëree bëri mais ci kaw laa koy bàyyi rek waaw access point laa koy bàyyi ma def next voilà comme def naa next fii su ma ñëwee fii tamit lu am solo la parce que moo lu mu tudd sax nu koy waxeeti adresse IP bi 192.168.0.254 dama koy changer def 192.168.1.2 wala .1 wala .3 wala yu demee noonu mooy waral man su ma bëggee changer waat sama mot de passe bi du ma soxla sama ordinateur sama téléphone rek laa jël voilà léegi xaaral ma def léegi def naa 192.168.1.2 voilà loolu mooy may permettre man su ma bëggee changer sama mot de passe beneen yoon soxlawuma sama ordinateur quoi léegi ñu def next voilà ñëw na fii léegi fii mooy tur bi laay changer xam nga TP link la appareil bi TP link la tudd CP1 voilà léegi dama koy changer ma def fi sama tur mooy boo bëggee na connecté ci benn bi fii da nga gis tur waa ji moo ci nekk wala famille nangam famille lay famille Ndiaye famille nangam moo ci nekk quoi léegi man fii damay def boutique Fallou 3 sama tur laa ci def quoi voilà boutique Fallou 3 waaw voilà gis ngeen voilà gis ngeen pare naa foofu léegi gis ngeen boo leen gisee test mode fii sécurité bi la mooy mot de passe bi fi ngay def mot de passe bi nga xam ne bu ci nit bëggee connecté mot de passe boobu lay utiliser pour moom mu koy dugalal quoi moom mu koy dugalal pour mu mën a connecté mais man fii soxlawuma ko man mot de passe bi damay def non sécurité bi damay def non du ma ci def benn sécurité moo tax sama TP link boo xoolee doo fa gis benn canard boo ci bëggoon connecté tey doo gis benn canard ci boo ci bëggee connecté du dem voilà loolu moom beneen façon la xam naa beneen vidéo incha allah dinaa ci ñëw leeral ko léegi bu fekkee bëgg naa ci def benn mot de passe nag sécurité bi foofu laay def ma def VPS wala VP xam nga boobu ma def ko après ma def mot de passe bi sama mot de passe bi ma bëgg a def sama tur teg ci ay chiffres ak teg ci ay points teg ci ay def ci espace nga xam ne kenn du ma mën a ko nag kenn du ma mën a pirater quoi mais comme soxla wu ma ko bon mën naa bàyyi noonu quoi léegi fii day def li ñuy wax rek yow configuration bi nga def li nga def ba kay ngay agsi fii ci kaw gis ngeen tur baa ngi noonu boutique Fall 3 voilà mode laa def sécurité bi defuma ko sama adresse IP 192.168.1.2 wala .25 wala .24 loolu neex yaa mën nga ko def quoi voilà gis ngeen ci kaw noonu yaa ngi gis access point laa ci def voilà wireless yooyu yëpp am na ci yoo xam ne yu bari jërul laal quoi comme fi ma dugg noonu rek li ma def rek fooy configurer mën nga def loolu rek soo paree nga def next voilà su ma defee next mooy wane ni configuration bi jàll na gis nga lii mooy wane ni configuration bi jàll na TP link 1AP outdoor voilà léegi su ma bëggoon dugaat ci biir nag pour changer sama mot de passe wala ma def kon li may wax nga xam ni su ma la bëggee connecté sa adresse mag laay soxla su ma ñëwee fii kii bi laay def no utilisateur bi admin bi ma defoon ca changé ko def admin ci kaw ci suuf ma def fi sama tur ak yu demee noonu voilà léegi configuration bi jàll na léegi ma xaaral ma essayé xool ba xam connecté ci wifi bi ba xam bu ci bëgg a connecté no ban tur ngay gis pour ngeen wan ni ko pour ngeen mën a gis ni voilà li ma doon def jàll na configuration bi su ma duggee ci biir normalement dinaa gis boutique Fall 3 voilà ñu dem nga xool voilà gis nga